te waxtaan bu neexee jëw a nga ca jëw rek kay neexal waxtaan te mooy ji yées ci àddina noppi wax ju bari loo wax malaaka bind ko te boo duggee sa bàmmeel da nga ko waxaat lépp loolu coono la boo duggee ci bàmmeel ñu ne la li nga waxoon ba nga juddoo te jooy yi nga jooy tàmbali la bind la nga ko waxoon li fekk na lépp bind nañ ko kat waaye da nga ko bind ci sa bàmmeel nga ne man aw ma daa ñu ne la sa gémmiñ ji tafli di mooy daa nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bi mooy xalima gi nga ne aw ma këyit boo ko bind ne sa càngaay lii mooy këyit li ngay bindee da nga bind mboolem loo ma sa wax da nga ko bind ba mu jeex ñu ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi muy waxal dana ci xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet mu ne suñu borom bindul ci doomu aadama cër bu gën a mën a lore lamiñam ni sidna Abubakar dañ koo bett mu jàpp ci lamiñam di xëcc di ko xëcc ñu ne ko lii nga def lu ko waral mu ne daf maa rotal ca rotuwaaye ndegam sidna Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu mi nga xam ne bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wéyee moo gën ci jullit ñi moo ci ëpp mbiru moo ci gën a jege yàlla ndegam moom la lamiñam di rëcc ba def